eyyi joni bisimilla aɗa wawi fuɗɗade joni. bandiraɓe assalamu aleykum. minen ɓesgu dimat e tulde dimat e wandiraɓe furankoɓe fof, allah addi amen ɗo hande muskile janɗe e men o, kono ɓinguel men ngel ko haali ko en namdam fof weltaki hen, metti ɗum no feewi, eɓe galna ɗum feere noon. kamɓe kala ɓe delli, wonɓe Fuuta e wonɓe ɓeɗo e Dakar e wonɓe France e wonɓe caggal leydi fof, en mbi hayso ala koɓe mbawi hen e ɓiɗɗo o yoɓe ndendu eɓe gara ɓe ñamano ɓe javano ɓesgo Cheikh Oumar, eɓe kollo kam ɗum ɗo welaniɓe, eɓe kollo suko baɗɗo o ɗum jibinaɓe mum e jibinaɓe jonon fof. minen kadi komin hen ɗum jeeya, komin bonalle dalal mum, minen tubanaɓe, minen gandinaɓe wona ɗum ɗo min jinno waɗa, kono Allah waɗi ala ko min mbawi hen. welani min, minen ñaagui yafoy, minen ñaagui yafoy julɓe fof, saabu Cheikh Oumar so haalama julɓe fof kaala, aduna fof haala. sinno ko ɗo wonno e nder amen, ma wonko yiya ma wonko nana, kono min gondani e makko mo woɗɗi min. kala ko min ponno wadde hen noon e ennamnam sukaɓe ɓe mbaɗi yiɗimo gore baɓe ɓe jooɗi, kañum gaddi délégation ɓe noddi min ko mawɗo mabɓe jomarmo yente mabɓe. minen wandiraɓe fof e maɓe wonɓe ɓe Fuuta fof, minen jarlo on, minen jafno on, minen ñaagui on yafoy. wassalamu tan jiɗɗo men haala. kala assalamu aleykum mbokk yi. ñun waa Dimat ñoo fi ñëwoon tey ci délégation ci kër Thierno Madani Tall ci mbir bi ngeen dégg ci fan yi passé suñu mbokk bi doon yónnee ay vidéo di ko jëmale ci kër famille Tall ak ñeneen affaire bi nag daf nu naqari lool. suñu njaboot la, njaboot waa Dimat la, ñu ngi ñëw fii di ñaan njekk famille Tall. fekkoon suñu sago lii du am, parce que ñun ay taalibe àqal la kër gi. suñuy papa, suñuy maam ak suñuy maamaat yépp ci famille Tall bi lañu bokk. xale bi nag xam naa ni dafa am lu ko dugg rek muy def yu mel nii, mais fekkoon suñu sago du demee nii. moo tax loolu mooy suñu taxawaay fii, di ko yëgal waa Sénégal, di ko yëgal waa Afrique ak mboolem àdduna bi yépp que lii am ñun ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg. waaw di dellu aussi di ñaan xale bi ndax ñu ñaanal ko mu génn ci li mu nekk li ci guuta gu mu nekk bi, parce que àndul ak sagoom de. ku xool vidéo yi xam ne xale bi àndul ak sagoom. loolu moo waraloon suñuy tànk yi fii tey. ñu ngi baalu àq umma islamique bi yëpp, di baalu àq waa Sénégal ak waa Afrique ci lii ngeen dégg fan yi ci vidéo yooyu ñuy paasante diggante fan yi yëpp passé, xam ni loo xam ni lu naqari la, loo xam ni daal ñu ngi ci ñaan ñu njëkk ñu baalu famille Tall bi. loolu laa amoon lu may wax, di leen gërëm di leen sant. jërëjëf. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
kër Thierno Madani suñu mbokk waa Dimat yi nga xam ne ñoom ak xale bu jigéen bi ñoo bokk ñëw wane seen naxar di ñaan njéggal mais suñu borom dafa ne wala tadiru wadiratu wizra uxra nit du yenu bàkkaatu keneen nit lu mu def moom lañ koy fay man yaamal misqaala zarratin xayran yarahu wa man yaamal misqaala zarratin charran yara nit su defee lu baax yàlla da koy fay su defee lu bon yàlla da koy fay ñun nag dañu ni ko Cheikh Omar si boppam waxee woon mu ne dem na Fuuta Jalon ñu bugga ko fa bugga ko fa toroxal mais mu santee ko yàlla xam ne moom dafa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ku doon yonent bi li dal yonent bi dina la dal lil waarisi ma lil mawruus mun na nekk lil waarisi ma alal mawruus nit lu ko donn su amee ay bor yow yaay fay bor yi su amee tamit bénéfice bu mu bàyyi yow yaay jël bénéfice bi comme nag dafa doon yonent bi te yonent bi lor nañ ko def nañ ko lu nekk moom tam du mun a génn ci cadre boobu il faut mu dégg lii ñuy dégg ku bàyyiwul yonent bi nag bàyyiwul yàlla su dalee ci Cheikh Omar kooku du metti Cheikh Omar li ñuy wax rek kàddu yi ñuy wax yi mooy ñaanal ko yàlla yàlla na ko yàlla jubal yàlla na ko yàlla delloo ci sago du ñu rëbb ndax yonent bi du rëbb moom moo wax ighfir li qawmi fa innahum laa yaalamuun yow yàlla yërëmal samay mbokk yi xamuñu suñu xamoon duñ ma sànni ay xeer Cheikh Omar tamit mu ne si jikku yooyu man tam laa jël munoon naa gestu si ñoom rëbb leen wóor na ma su ma leen rëbbee yàlla nangu mais duma leen rëbb dama leen di ñaanal ñun tam ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla jubal delloo ko si sagoom mu amaat sagoom ndax l'islam dafa ne yonent bi dafa ne rufu alqalamu an salaasin kenn du bindal kenn bàkkaar muy ñetti nit bokk na si almajnun xatta ya fee ku dof koo xamee ne àndul ak xelam ba heure bu xel bi dellu see kon nag dañuy ñaan lu ñuy ñaan mbokk yi lu bon suñu borom nee na laa yuhibbullahu aljahra bis suu'i yàlla bëggul kuy feeñal lu bon fépp fu ñu waxee lu bon yow mi ko feeñal bi nga ko déggee soo ko effacé woon du dem fen mais na la wóor ne heure boo ko joxee keneen yow tam yow yaa wax keneen kooku ndax su yemoon si yow rek soo gisee lu bon na nga ko bàyyi idan innakum idan mislayhim loolu la suñu borom wax mu ne su ngeen toogee fu ñuy waxee si alxuraan lu bon di ko saaga jóg leen dem mu ne su ngeen ko continuer nag di déglu yéen ak ñoom benn ngeen ku gis lu bon na ko dindi bu mu ko tasaare ku tasaare lu bon moom man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyama wa man sanna sunnatan sayyi'a falahu wizruha wizru man amila biha ila yawm donc ñu ngi ñaan nit ñi ku jot audio yu mel nii bu ko tasaare kenn bu ko jox kenn soo ko yemelee foofu musiba bi yem foofu mais soo ko buggee tasaare yow mi tasaare yow tam am nga bàkkaar ki ko jox keneen tamit am na bàkkaar ku ko jox keneen ba am na bàkkaar ndax yow yaa ko déggal ñeneen yi yàlla lu mu bugga ñu tasaare yiw bu kenn tasaare lu bon foo déggee ñuy ŋàññ waliyu foo déggee ñuy ŋàññ jaamu yàlla foo déggee ñuy wax ci loolu heure bu nga jotee rek xam ne lii la far ko dindi ko te xam nañ ne suñu borom subhanahu wa taala moom moo wax man aada li waliyan faqad aazanani bi harbin képp koo xamee ne dal nga ci sama jaamu yàlla ne man nga déclarer guerre ku yàlla déclarer guerre nag ñun duñ ci jéem a def dara dañ koy bàyyeeg yàlla mi ko déclarer guerre nag moom moo xam mais dañ koy ñaanal yàlla na ko yàlla delloo ci sagoom gindi ko teg ko ci siraatal mustaqim ni yonent bi waxoon ighfir li qawmi fa innahum la yaalamuun yow yàlla jéggalal ñii suñu xamoon Cheikh Omar su doon yaayam du ko wax su doon papam du ko wax su doon magam du ko wax mais ñoom ku xamul nag Cheikh Omar ku xamuloo mais ñu ngi koy ñaanal hidaaya ci kàddu xalifa bi Thierno Bachir ci kàddu Thierno Madani mi nga xamee ne moom la yebal ñu ngi koy ñaanal hidaaya ñu ngi ñaan ñoom nag képp koo xamee ne jot nga vidéo yu mel nii soo xàmmee rek ne xam ne kii la am na ñoo xamee ne lu bon rek lañ leen xamee soo xàmmee ne kii la rek yow effacel bu ko yónnee keneen soo ko yónnee yow si sa bopp di nga am si bàkkaar yooyu wali yàlla boo ñu wax daal jaamu yàlla boo ñu wax wala keneen nit ku nekk ku ñu wax soo ko jëlee nga tasaare ko yow tam da nga yóbbaale bandiraɓe julɓe min kalda e mon e pulaar
ganden enen fof ɓerɗe mon kuɓɓi kono enen ñaago yimɓe ɓe yo dartin haqqille mumen wal kadimuna al gayde wal afina ani nas wallahu yuhibbul muhsanin kala neɗɗo baɗaɗo ko muusimo yo mottu tikkere mum motte tikkere mon min jamirani hay goto yo haal hen ko boni min jamirani hay goto yo jaabo min jamiri tan kala keɓɗo audio kaalateɗo neɗɗo ko boni yo momtu ɗum saabu sa neldi tan annene ko hen jeeɗa ɗum noon mbasen neldude so haali goo o haali ɗiɗi o haali tati o haali nayyi hay goto nananimo hay hunde bonnata ɓeɗo ɓe yiiɗi bonnude ko kanko bonnata tan Allah fewniɓe ha gasi ɗum noon musata Cheikh Oumar kalnoɗo wi min mi andi komi dono nelaɗo ko haala nelaɗo foof somi haalama ɗum miɗa welto hen ɗum noon ɗum ɗo ko minne komin weltotoɓe hen tan saabu min gandi Cheikh Oumar ko lomtiɗo nelaɗo ko khalifatun min khulafa illah ɗum noon keddiɗo noon so neɗɗo ƴatta Allah ƴattama kañum tagui tagore nde on wawno bonnude aduna o kono o wi lawla kalimatun sabakat so wonano konngol mi haalino ɗum mi leftata neɗɗo ha yawmal qiyamati o bonnanno aduna o kono noon ngol ɗon konngol noon jomiraɗo haalama nelaɗo haalama Cheikh Oumar ko khadim e khadim nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɗum noon so kanko so haalama kañum ne fuutankoɓe ɓe fof yoɓe gartir haqqillaji mabɓe ɓe ndeeƴa ɓe dartina hoto hay goto neldu oɗo audio makko kala keptinɗomo joni kam hewɓe heptinimo kala keptinɗo woto nulde audio makko ko ɗum woni ɗon bonande woto hay goto heɗoni woto hay goto heɗoni idfa billati hi ahsan so tawi neɗɗo haalima ko boni bonande an wat ɗon ko moƴƴi ittabi istayyi'at al hasana tamhuha so haalama ko boni rewtin hen ko moƴƴi momta ɗum ɗon ɗum noon bandiraɓe onon dimatnaɓe arɓe ɗo ɓe bandiraɓe makko min jaafima e ɓernde laamde min kuɗata min jannata min ƴettotako komin jaafimomo yo Allah fewnume ko ɗum min mbaɗata kala nde min duwo yo Allah fewnumo so feewi omo wawi nafoyde ko heddi so halkama joni ala ko nafatamo kono yo Allah fewnumo ɗum min duwi yo Allah fewnumo ɗum ɗo jaafoɗon e bandiraɓe yamirore mawɓe